tamit teewaayu presse bi te di leen masaw ndax xaw nañu am tuuti retard ginnaaw bi ma dégloo Modou yéen ñëpp ngeen déglu ko première question bi ñu war a poser mooy ñii est-ce que ay nit ñu violent lañu bu fekkoonte ni dañoo yaakaar ne Sénégal violence mën na fee régler dara kon defe naa ne démarches yi ñu def yëpp duñu ko def ndax violence moom laajul démarche ku ne xam na ni ñu koy defee lii nag bu amee juróom benni at am réew jóg ab dëkk maanaam Bawol carrément di réclamer seen doom tegaluñu leen ci dara lu passé ay arrestation dafa doy fi mu ne nii boo xoolee organe bu mel ni Refane TV nga xam ne Modou Yat daf ko yàgg a ciblé pour tëj gémmiñam ci dossier bi boo rappelé tuuti historique bi Lisa disparaître le 14 avril 2019 toog nañu pratiquement une année boo xam ne kenn waxatut ci dossier bi ñu classé ko sans suite mel ni dossier bi moom existeetul ginnaaw bi nga xamee ne Refane TV jóg na dem fi nga xam ne mooy yaayu Lisa dépp ko micro fekk fa jigéen boo xam ne damay wax ne bu ñu gaawutoon sax la mbaay ñaaw bu ne carrément en détresse ñu déglu ko déglu doomu Lisa vidéo boobu viral maanaam réseaux sociaux yi ñëpp jot ci bu nga xam ne moo waral sax juddug mouvement bii nii ndax bi ñu ko tasee Refane ñun ñëpp dañ ne lii moom warta mën a nekk créer ab mouvement tàmbali di taxaw dossier bi loolu Modou Yat mënu ko baal mukk Refane TV depuis booba ba léegi nag musul arrêté ci naka lay def pour tëj carrément gémmiñu Refane TV ba nga xam ne kenn dootul wax ci dossier bi waxuma Refane TV kese mais képp koo xam ne dëgg ñor na la nga dégg dossier bi comprendre ko def ko sa dossier jàppe Lisa comme doom jàppe doom bee mu fa bàyyi comme jërbaat taxawu dossier bi di ci def li la war toujours da ngay jot ay menaces am yaakaar naa yéen ñëpp doon ngeen seetaan test yi nga xam ne seen confrère Ahmed Aïdara ak Mansour daan nañ ko ci def saa bu ñu paree wax day ngay gis ñuy recevoir ay menaces ak ay dootu leen wax ci dossier beeg bu ngeen ci xamoon ay genre demee noonu loolu nag dafa mësul noppiloo Refane TV Modou wax na ko sànq dossier bi da ngeen ciy dégg toujours xaalis boo defee lii def naa ne avant ñuy egsi ci arrestation yi doon na leen corrompre sax pour ñu supprimer vidéo yi nga xam ne jot nañu koo def ndax boo demee Refane TV moom vidéo yi def caa saf-saf saa bu famille bi soxlaa mbaa saa bu ñu demee ba jàpp ne ñii ñuy fàttali nii dégguñu li ñu leen di fàttali dañuy dem interroger papaay Lisa mbala ñu interroger yaayam mbala ñu interroger kenn ci famille bi mbala ñu interroger Modou mii nga xam ne mooy président Bawol Debout te membre yi Refane TV yëpp bokk ci Bawol Debout daanaka dañ leen di interroger def ci li ñu war boo leen xoolee daanaka affiche yi ngay gis yëpp muy circuler ci internet bi mën ngeen ñu jël témoin tout le temps ñun message yi ñu ciy bind mooy message bii nga xam ne xale yi bind nañu ko ci seen yeer yi mooy Refane réclame sa fille justice pour Lisa te jàpp naa ne buñ demee ba am réew ba loolu nekk fa crime moom leneen lu ñu war a xoolaat la buñ dikkee ci ni ñu arrêté xale yi ci ngay gën a ñàkk yaakaar ci justice bi ndax lii lépp dañu ko defoon pour yoon def liggéeyam ginnaaw bi yoon di traîner ñu xam ne système bii fi nekk tant que daanuwul dossier bii mënoo cee am yaakaar ndax fu ñu yaakaar dem gis ngeen lettre yi ni ko Modou waxee ci kilifa gi gën a mag ci justice ba ci ki gën a tuuti ba noppi jël ay avocat def sa bataille juridique ni mu war a mais amoo gain de cause ci la ñu ne kon nañu jël suñuy carte xeex ak ñoom boo xoolee résultat yi daanaka mënoon nga ne ay 50% mooy taux 53% mais Refane dem nañu ba ay 70% te dossier bi lu ko waral la jàpp ne su régime bi jógee ñii toog li ñuy jëkk a jublu mooy ci dossier Lisa Tine waaye ñii biñ toogee may nañ leen battement pendant une année ñu nekk di layaam yi ba tey ci dossier bi ñu bindaat réclamation comme ni ko Modou waxee jour bi ñu yóbboo dem ci procureur Ndoye bi ba tey la ñu arrêté xale yi nee nañ ab lakk da ngeen koo defoon barki dem te xale yooyu ku leen xam ne duñu ñu violent duñu taal mukk waaye imaginer leen moom ni mu ko defee lakk am na sa place nga ciblé ñi nga xam ne carrément ñoo porté dossier bi toog tranquillement woo leen téléphone ne ñëw leen ñu def interview
ñun ñu jàpp ne bu dikkee dañ naan seen doom fii la nekk mbaa defuma lii mbaa defuma lee en tout cas déglu message boo xam ne sénégalais yëpp ba ci yéen presse bi kenn ku ci nekk yàkkamti nga def ko micro pour mu andi version ci fee yi mu wóoru ne ñoo leen ñu def ak yéen interview ñu ñëw gaare sa oto wàccee sa caméra wàcce say trépied di samp police feete la ginnaaw mënut yóbbu ne yow yaa doon taal fee brèche boobu ñu tijji nag def naa ne war nañu koo xeex bu baax pas pour Refane TV mais pour sénégalais yëpp ëllëg Modou mii mën naa mere Ndiogou dem taal keroog ñëw ne Ndiogou yaa ko taal le minimum sax mayuñu ko xale yi keroog bi ñu demee 4e auditionné nañ leen sans avocat keroog bi ma ñëwee dama leen ne ñii waru ngeen leen a auditionné sans avocat ñoo mais dañu patamee dossier bi taf ñu def leen garde à vue li ñuy wax nag mooy ñu bàyyi xale yooyu Modou wax na ko sànq seen place du fee seen place mooy ci seen kanamu njaboot tabaski baa ngi nii di jub kee mënu di vaquer ay occupation tranquillement nga jàpp ay doomu jàmbur yoo xam ne wóor na la ne defuñu yéen ñëpp mën ngeen dem ci site Refane TV ngeen xool vidéo yi ñu ci publier ak vidéo yi nga xamante ne nii tey def nañu ko ci dossier Lissa Tine dossier bi que ça soit Refane TV mbala Bawol Debout mbaa an taxaw Refane ñi ciy wax ñëpp daanaka dañuy déglu avocat ba affaire bi leer ñu doog a wax nangam ak nangam li ñu ñuy tooñ mu wóor nañu ne suñu doom disparaître loolu lu kenn di warante ci anam yu doy waar ndax nit ñëw téléphoné sa doom ne ko fekk si ma mu ñëw booba nga ca géej a am lu la doy ni mu def bo disparaître suñu doom mënoon nañ koo def ñoom waaye dañ ne comme dëkk bi yoon la ko yoon moo ko tënk nañ jaar ci yoon waaye tey ñi nga xam ne ñoo gën a actif ci combat bi ñooñu nga ciblé ñoo taal place am man damay laaj ab laaj kese fi est-ce que moom mënul taal place am ñoo ne xale ya ndax koo xam ne yow yaa ngi def lépp pour xale yi dootuñu ci wax boo mënoon fay xaalis bu bëree bëri pour kenn dootul wax ci dossier boobu di nga ko def yoon nag moo ko may lii bu njëkk nag saa bu ñu doon wax naan daa am ñu ne ci ginnaaw ak daa bëri doole ma naan non nañ def rek li yoon wax waaye nag maa ngi bëgg a gëm ñooñu ngi bëgg a am dëgg ci man ndax bu ñu mënee arrêté xale yi ci anam yu mel nii loolu lu doy waar la te tamit lu ñu war a tëj la mu jeex Sénégal bu nga xam ne dootoo mere nit rek tooñu la defu la dara par ay manigance ak yombal goo xam ne police yombalal na la ko nga dem arrêté leen Sénégal mere nit ne ko dinaa la tëj loolu moo fi war a jeex defe naa ne li ñu fay pour li ñu tribu bi nga xamante ne nii fay nañu ko pour am justice diis na lool dañuy wax ne plus de 80 bakkan ay jeunes ñoo daanu te li ëpp à 90% ñàkk justice bi amoon ci réew mi moo ko waraloon injustice la ñu teg ko Ousmane Sonko ak ñu teg ko Ndiogou mii benn dong la ku ñu ko teg askan wi daa war a jóg taxaw xeex defe naa ne ñoom ñoo war a gën a comprendre sax naka la injustice di mën a di def nit ak fan la injustice mën a yóbbe nit ñooñu duñu ay nit ñu violent dem rek maa ngi koy wax ne leen koo def micro ne ko réseaux sociaux yi dañ naan dañu koo war a réglementé ndax saaga yi bari na ci lool waaye jël ab kon daq ko mu ñibbi Bawol nga xool ne borom day saaga lu jafe la bu la neexee dem ci TikTok ñi ñuy tudde ay influenceur ñi porté dossier bi ñëpp kenn ku ciy wax mag loo xamante ne nii kilifa mënu koo déglu loolu amul ñi ciy wax ñëpp bu sëriñ bu Bassirou Diomaye bu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye toogoon à côté suñu kilifa diine yi toog à côté du ñu modifier li ñuy wax parce que li ñuy wax ju waddu la ci teggin ju am ay teggin la ñuy wax waaye nag Modou moom am na doole bu dee ni mën na xëy un bon jour jóg ne la loolu lépp arrêté ñii di wax sax waxuma li ngeen di wax yoon laak di yoon mais dem leen 100 mètres xaar ma fa en attendant loolu dëkk yoon du doxe noonu ñun nag ba tey yoon gaa galgoose na mais moo fi nekk te moom lañ yaakaar dañuy exiger ñu bàyyi xale yooyu immédiatement di exiger tamit yoon def liggéeyam ci dossier Lissa Tine ndax bu doon ni yoon def na ci liggéeyam kon duñ yegg si fii kon lii lépp du am dossier Diary Sow lu mu yóbbul Lissa Tine Sénégalais rek pourtant bi mu disparaître dañoo gis ne état bépp la ñu déployé pour teel koo retrouver ak dossier yu bëri jaar fi ñooñu lan la ñu yóbbul Lissa Tine est-ce que dañu koo gën a doon sénégalaise non dossier boo xam ne yow ñetti jigéen rek
kenn ku ci nekk bu doon ni lii da laa dal jar na état déployé moyens yi mu am yëpp pour retrouver ko muy maire boo xam ne mu ngi jëm mag te gisatul doomam te maire boobu à chaque fois day taal téléphone am ñu koy wax ay wax yoo xam ne ci doomam ci nii la disparaître rey nañu ko suul nañu ko fii muy lu méttee métti loo xamante ne nii yoon donc moo mën a édifier sénégalais yi édifier maire boobu noonu ci li xew ci doomam parce que tant que defuñu ko bu état deful li ko war rek réseaux sociaux yi moom dañuy xel di informer waaye xale bu jigéen boo xam ne depuis juróomi at mu ngi ñuy laaj yaayam man bu ma demee kër Pape Ibrahima jàkkaarloo xale bi yàlla xam na ne damay gêné wu trop du ma sax mën a wax parce que elle ne comprend pas mais tôt ou tard dina mag ñun laaj ñu certainement dis na lool ci ñun nga xam ne chaque jour da ngay jàkkaarloog moom mu naan laa ana sama yaay waaye ëllëg su ko yàlla mayee ba mu mën koo laaj sénégalais yi ñun génération bi maasoo nag ñoom dinañ am kersa lool yoon na def liggéeyam ci dossier bii te bàyyi xale yu ñu ñibbi je vous remercie.